بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه omlé sañ nga génne azaka te kenn rek a woomle nag mooy yàlla moo tax azakam rek moo valable waaw ci asaka ji zakkaha moo tax gis nga dégg lay laaj qad aflaha man ji ku ko moom nit ki wala yàlla moo tax ñu ni man gi foofu yàllaa ko moom zakkaaha ji yàllaa ko moom parce que yàlla rekk a man defal nit tazkiya ndax qad aflaha man zakkaaha mu dellu ci yàlla wa qad xaaba man mu dellu ci nit dassaaha moo tax baat bi wolof wax bala nga ni naam ne fa waaye am na ci yow luy wax naam te kenn gisu ko waaw am na luy wax ci yow naam te kenn gisu ko moo waral wolof wax ni ku ne la ngay gëne sag maas booy sangu doo ko sumbi comme nag qad aflaha man zakkaaha loo séenooti ci nit yaa tooñ sa bopp loo séenooti ci nit yaa tooñ sa bopp moo tax baat bi mag mi wax bokk ci mag yi lislaam yi bokk ci tabi'i tabi'in dar bopp bi ni cey man ak nit ñi ma fu ma jum ak ñoom waaw ku jóg rek ñëw ni ko diw ku ñëw ni ko diw te mu wóor ko ni diw yu bare yooyu yëpp am na fuñ ko dul fekk gis nga c'est extraordinaire ku ñëw moo diw ku ne ni la moo diw te am na feneen foo xam ne boo fa yeggee ñi la doon wax moo diw yëpp doo leen fa gis moo tax mu ni maali wali hada al xalq kuntu fi sulbi abi waxdi la ilaha illa mu ni ba ma ñëwagul demaguma sax ci biiru ndey yàlla di ma waajal la ma war a jur ci sama ndiggu baay booba man rekk waaw ci ndiggu baay dara xewagul kenn woowaguma booba man rekk yàlla toxale ma ci ndiggu baay ma gane ci biiru ndey boobu ma man rekk ma jóge ci biiru ndey ba xëy gane àdduna te booba man rekk ëllëg danaa bàyyi àdduna
dem gane ci bàmmeel te man rekk te bu ma wàccee sama bagage ñaari gan dinañu ma gane si ku ñoo wax Munkar ak Nakiir te danañu ma laaj te man rekk bu naree baax man rekk kay xam bu naree ñaaw man rekk kay xam te foofa lay leere ñu soog maa jël nag ma taxaw ci kanamu yàlla man rekk tegal ma sama balance ndax sama jëf ak sama bàkkaar man rekk bu fa jógee benn ma jaar ndeyjoor ni aljanna màngook man rekk walla ma jaar càmmoñ jëm safara man rekk man rekk man rekk man rekk man rekk waaw lu ngeen ma wooyee kenn bësul gis loolu parce que yonent bi waaw man rekk man rekk man rekk man rekk ba foofu lu ngeen ma wooyee taxoon bi Seydina Abu Bakar jooy na ba baqate yi génn ngeen baal ma jooy ba di ñu defani defal lu ko dal lu xew mu ne yàlla daal lu tax nga bind ma jaaxal na ma loo ma doon binde waaw mën a moon bàyyi rekk ma nekk poussière waaw moo tane woon jooy ba dof nga kooko xam na li mu wax